بركة الذي الوجود والخدم. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah waaye maa ngi leen di ziar te damaa ñëw ngeen encore ci flybox parce que gars yi dañuy envoyé message yoo daj ay questions yu bëree bëri moo tax ma ne ñu mën a si troisième vidéo pour mu gën a leen indi ci ay leeral yoo am solo yoo xam ne daal yaakaar naa bi yoon su ma ko defee du ñàkk te ñu gën a amal am naa fi yokk yeneen tamit yoo xam ne ci flybox la feeñaat incha allah waaw léegi nag gars yi dañ may envoyé message ci whatsapp bi léegi pour ñu gën a déggante pour mu gën a yomb créé nañ benn groupe telegram après waxoon naa ko telegram lañ def lien bi ci suuf vidéo bi yow mi di seetaan wala ñu def ko ci premier commentaire bi nga xam ne yow mi seetaan di nga mën a déggante ak ñun ci lu gaaw a gaaw ci groupe telegram en même temps groupe boobu tamit groupe technologie la boo xam ne lépp lu waaye jaaxle ci technologie bu ko laajee foofu rek nañ ko tontu lu jëm ci wàllu ordinateur lu jëm ci technologie rek lu mën a doon nañ ko tontu incha allah mais dañu bëgg a ñëw ak yéen ci leeral ci flybox parce que gars yi dañ ciy yónnee message yu bari mooy ëpp lu ñuy laaj ci vidéo yi man bëgg ci indiwaat beneen leeral boo xam ne par am ñu ci yokkaat incha allah ngeen ànd ko ñu vidéo ba mu jeex ngeen partagé ko en même temps ngeen aimé ko waaw ngeen loolu mooy tax ngeen jàpp ci liggéey bi loolu mooy tax ñu dem ñu mën a sawar incha allah te dama ñëw yéen ay leeral yu bëree bu leen bàyyi xel nag ngeen bu leen fàttee ngeen bàyyi xel ngeen intégré wu ci groupe telegram bi parce que foofu mooy gën a gaawal déggante bi foofu mooy laaj yi ak tontu yi foofu lañ koy laajee képp ku laaj foofu lañ lay tontu incha allah waaw léegi maa ngi tëb ni ci ni mooy dinañ ñëw yéen ci vidéo yi ni nga seen vidéo moom ji après dinañ ñëw yéen ci wala ci benn telegram benn kii boo xam ne yéen ñu nekk village yi ay ak sori fi nga xam ne dafa sori fekk du am réseau wala fi nga nekk amul 4G wala dara nañ leen yokkal benn kii amul réseau daal nañ leen yokkal benn action bi nekk fii boo xam ne ay antenne lay nekk yoo xam ne di ngeen ko mën a jëfandikoo dañ ko yokk ci flybox yi mooy genre comme antenne bii nii comme genre antenne yi ngay am rek ngay branché fii ngay am antenne comme bu fekkente ne bii yow fi nga nekk village la dafa sori wala comme genre antenne yi mel nii yéen a ngi ko gis comme genre antenne bi comme façon bii nii yéen a ngi ko gis mu ne day ànd ak câble am moom pour distance waaw pour mu sori tuuti pour mu sori nga xam ne dañ koy mën a yokk ci flybox yi pour di ko mën a jëriñoo loolu nañ ñëw ak yéen ak yëpp incha allah fi ñu koy réglé ak yëpp incha allah ba pare nag ñëwaat ak yéen ci yenn réglage yi nga xam ne nan ngay duggee ci flybox bi nan lañ ciy duggee def naa loolu moo gën a sonal gars yi loolu dinañ ñëw incha allah expliqué leen ko nan lañ dugg ci flybox bi ak yëpp bu ngeen ko comprendre incha allah ñu ngi ñëw ak yéen ci vidéo boobu noonu ngeen topp ko ngeen seetaan réglage yëpp daal dañ ci ànd ak en même temps ngeen partagé ko ngeen yéen ñi abonné wul tamit ngeen abonné wu ci chaîne bi parce que loolu mooy tax ngeen jàpp ci liggéey bi te it loolu mooy tax it ñu jóge ci sawar incha allah après kon ñëw ngeen ci commencé nan lañu réglé ci biir flybox bi incha allah. léegi kon ñëw ci deuxième partie bi mooy option yi leen bëgg a wan ak configuration bi ak na ngay def ba changer sa code wifi ak yenn ci ay réglages yoo xamante ne bii nii moom la ñu bokk ak yéen ci flybox bi ba léegi sunu suur yi moo nekk nii bu leen fàtte ne ngeen dem ci telegram bi intégré wu foofu nañ def lien bi suuf vidéo bi en même temps tamit nañ ci def ci premier commentaire bi incha allah wala sax bu ñu gars yi gënte gaaw. mais da ngeen intégré ci groupe telegram même temps ngeen abonné wu tamit loolu dina tax ñu gën a déggante bu baax a baax léegi wifi bi nii moom laa connecté mooy flybox bi léegi pour ma connecté wu ci BSBS bi ma xam pour ma connecté ci wifi bi ngeen koy bàyyi xel code bii ngeen di jël code bii nii mooy fii ñu bind orange nangam wifi password li commencé ci F bii nii jëm ci suuf moom ngeen dugg pour ngeen connecté ci première fois yéen ñu ko am li ngeen xool seen ginnaaw modem mooy premier code bi parce que damay wax saa yaa ngi lay saa naan code bi mooy code 1 bi moom moo nekk code wifi bi léegi code 2 bi moom moo nekk code interface modem bi moo nekk bu ma commencé benn F bi suuf nii bu njëkk bi code bi mooy wifi bi moo nekk bii pour nga connecté wu ci biir comme fii nii comme ni ma ci connecté woon nii pour nga intégré wu ci biir modem bi nag pour changer code yi ak yooyu nag configuration yooyu nag moo nekk deuxième code bi moom ngay dugal pour nga connecté wu léegi nag ñaari code yi yëpp nag soo leen dugalee ñu bañ da ngay xam ne dañ ko changer ci biir da ngay formanté modem bi comme ni ma jàngaloon ni ñu formanté modem ci côté bële nga formanté ko après nga ñëwaat nga utiliser code yi nag pour nga dugg ci biir léegi man utiliser naa benn code 1 bi ba pare léegi li may def mooy damay daa dem na sama Google pour ma dugg ci biir pour changer yenn configuration yi pour ànd ko yéen incha allah léegi su ma ñëwoon tey nii Google ma def 192 comme ni point 168 point 1 ma entré nii ma entré léegi su ma entré nii lii may ubbeeku directement bàyyi ba xel su ma entré lii may ubbeeku mais première page bi li may ubbeeku directement nga def ko langue bi nga jubóol yow
et boo ko defee langue ba pare nag léegi code bii mu la laaj am code bi fi leen laaj léegi code bii mu la laajaat nag yéen mooy problème bi ci yéen ñu bëree bëri léegi code bii da ngay ñëw fii moo nekk code bii nii bii mu def 192 boo ko defee pare daf lay wax ne code bi la war a laaj léegi nga commencé F bii nii nga dugal ko yow sa code ci bopp nga xool ko nga dugal ko léegi moom ngay remplir fii code bi moom ngay remplir fii pour nga dugg nag ci biir modem bi pour nga commencé def sa configuration yi nga bëgg a yi nga bëgg a def léegi ñu rappelé code bi ñu xool. waaw kon ñu tàmbali code bi léegi code bii ñun moom lañu war a dugal mooy code bi nga xam ne moom moo pour ñu dugal ñu fii code bi ñu war a dugal fii moom la ñuy dugal léegi dañuy def kon léegi lépp da ngay def F bu ndaw comme ni yéen après nga def Y comme daan di ko xam la ñuy dugal ni léegi après dugal nañ code ba pare dañuy def entrée ñu xool léegi comme ni après dugal nañ code bi ni dañu entrée ñu xool léegi ngay def ok su ok directement lii lay laajaat nag léegi te wax la ne la léegi nag da ngay def sa benn adresse boo xamante ne bii ne moo nekk adresse boo xamante ne bii ne mooy remplacer bii ci ginnaaw modem bi nga xam ne léegi bii ci ginnaaw modem dootul doxati nga def benn adresse boo xam ne moo koy remplacer pour nga xàmmee léegi adresse boobu lan benn code boo xam ne moo koy remplacer yow nag yaa xam code bi ñu ciy def pour remplacer ko après ma defoon lii tey S minuscule ak majuscule lay nekk Sénégal 1 après ma ñëwaat fii ma def S majuscule Sénégal 1 léegi naa Sénégal 1 après ma def suivant kon nañ ko ànd ne ñoo def code dafa bokkul léegi S 1 Sénégal 1 après ma nekk ci deuxième bi ma defaat ni lépp pour jàngale rek minuscule Sénégal 1 après ma ok même ba léegi kon ni ngeen koy toppee rek léegi dafay def faible moyen fort léegi nañ changé ñu def leen comme te di nanguwul mu defoon tey M O I L T A L L A espace majuscule 8 après ma ñëwaat fii code yi xam naa ñoo dul bokk rek M majuscule O I R T A L L 8 après ma def suivant ngoon ngeen bi jàll waaw léegi code bi may def nag moom laa jàpp man moom moo remplacer bii nii code bii ci kaw nag changé gu ma ko moo ci nekk ba léegi fii li mu lay laaj mooy pour mise à jour mën nga accepter automatique ndax mise à jour yi léeg-léeg mu amoon na solo ndax mën nañu def mise à jour boo xam ne la amal njëriñ te boo ko cosé bu ko dugal léegi ma ok moo koy directement gis ngeen flybox bi léegi tijjeeku na ma tegal leen caméra bi fii ñu gën koo xool flybox bi fii lañ nekk nii ba léegi tijjeeku na premier kii bi moo nekk nii léegi ñun lan la ñuy def mooy changer code wifi bi rek daanaka moom ci flybox si loo xam ne nit ki da koy soxla saa su nekk yi def yëpp réglage la ne boobu moo ci ëpp solo waaw léegi li ñuy def mooy dañuy ñëw fii ñu changer code wifi bi mën ngaa ñëw directement menu nga teg sa souris wala nga teg sa portable menu configuration sinon bu la neexee mën ngaa ñëw fii paramètre réseau directement réseau wifi fii nii nga laaj mooy peñ bii nii nga laal ko gis nga lii lay indil directement tur wifi bi moo nekk nii léegi mot de passe wifi bi moo nekk nii léegi tur wifi boobu booy changer da ngay effacer lii nga bind ci li nga bëgg a changer waaw comme nii tey moo ko bëggoon koy effacer nii nga bëggoon ko changer dama ciy bind
égal léegi ma bëgg a changer mot de passe bi moo nekk nii su fekkee da ngaa bëgg bañ ma am mot de passe nag da ngay laal ci flèche bii nii nga def ko comme ni ma ko leen bindee nga def ko inconnu bii inconnu bi boo ko defee dootu amati mot de passe léegi boo ko bàyyee web bi ak yii yëpp ay mot de passe la mais ay mot de passe yu bokkul la mais bii moo lu ñu jëfandikoo na mooy web 2 bi moom koy bàyyi léegi nga ñëw effacer fii nga def sa mot de passe bi nga xam ne moom nga bëgg mu doon ko ngi nii nga def nii pour nga xool ko mu ngi nii ma def Sénégal nii lii moo nekk code bi après ma def enregistré su ma enregistré rek léegi ubbi naa sama flybox changé naa sama mot de passe jeex na amul leneen dafa yomb ba dee lii rek la yeneen tamit ay réglages yoo xam ne rek bu la neex nga def ko bu la neex nga bañ koo def waaw léegi boobu la ñëwoon ak yéen incha allah après ñëw ak yéen ci yenn réglages yu ndaw rek ñu ngi leen ci waroon ci commencement ba yooyu ànd ko yéen incha allah léegi première flybox boo ko tijjee nii lay mel léegi boo ñëwee fii paramètre réseau bu ngeen fi ñëwee dañ fekk fii nii connexion réseau nangam recherche léegi fii connexion bi gars yi dañu koy posé question mu ngeen ko fii nii dañ fi taale wifi beeg yooyu kii maanaam taal connexion beeg yooyu bii mën na koo fay may autonomie waaw mën na koo fay mën na koo taal bii mu def automatique réseau xeet yooyu noonu loolu mën ko bàyyi noonu su fekkee da nga am beneen opérateur nga bëgg ko configurer mu ngay ñëw fi nga def configuration opérateur boobu noonu mais fekk dañuy décoder modem ba pare te Orange moo fi nekk internet mooy nekk fii su fekkee fekk ko nga bind ko fa internet da ngay ajouté fii nouveau bind sa tur bind adresse bi sélectionné loolu jafewul te loolu sax daanaka lu ci dara ndax parce que day continuer connecté wu waaw su fekkente ne bii ne yow da ngaa nekk fu zone bu sori boo xam ne fi nga nekk amul réseau 4G wala amul réseau 3G te boo ñëwee fii da nga koy bàyyi automatique bi même fii nga bàyyi ko automatique bi ndax réseau bii nii mode réseau bii gars yi dañu koy laaj lu bari boo ko defee 3C bi nga nekk zone boo xamante ni bii ne amul 3G yow doo mën a connecté wu sa connexion day yéex zone boo xam ne 2G rek moo fi nekk nga def ko 3G doo mën a connecté wu parce que 3G indi nga ko rek te fi nga nekk amul 3G loolu problème la léegi yëpp ay réseau yu toppante la réseau bi topp ci bii topp ci boo ko def rek zone bi nga nekk foofu réseau boobu moo fay doon mais boo ko def automatique nag moom day ànd ak machine bi rek fu mu nekk rek day connecté wu moo tax automatique moom moo gën waaw parce que yii yëpp ay réseau la te boo ko ci def it day fekk rek zone bi nga nekk mu am ko mu doog a mën a dox normal su dul loolu du dox waaw mode recherche bi tamit comme noonu bu ko defee automatique réseau bu mu tolloo rek moom lay recherche mais boo ko defee manuellement réseau bi nga ko monté rek foofu lay toog du bouger te fekkee zone bi nga nekk amul réseau boobu noonu yaa ngi gaañ si bopp te yëgoo ko moo tax nga bàyyi ko automatique yii nii moom nga def sa enregistrement yii nii jërul laa bu la neexee mais pour ñu wane ko rek pour xam-xam la incha allah léegi fii nii boo ñëwee da nga fi am statique bi moom da lay wan rek configuration yi nga xam ne ay adresse kii la nga seet rek mot de passe comme bu doon ADSL comme xëy na noonu pour configurer mais yooyu tamit du ko jaar ndax yow am nga space ba pare bii installé da lay wan rek information modem bi IP yeeg yooyu xam naa leen gars yi ñoom naa nga dem loolu si dara waaw maa ngi tudd léegi mooy paramètre réseau bi jeexal nañu ko léegi paramètre wifi bii nii boo fi ñëwee li nga fi mën a am mooy comme ni nga ko defoon léegi bu nga dugg première phase sans sa tur wifi ak sa mot de passe wifi léegi plus paramètre bi nii moo nekk avancé bii nii rek mooy remplacé bii waaw moo tax mën nañu bàyyi wax ci rek léegi appareil bi boo fi ñëwee daf lay wan kan ak kan moo connecté wu ci sa téléphone bi kan ak kan moo ci connecté wu machine bi kese mooy connecté wu moo nekk machine bi nga configuré nii naa ci connecté wu benn appareil pour war leen ko pour ngeen gisaal ko incha allah après ci loolu laa ñëw nii boo connecté ci benn appareil wan leen ko ndax man am li ma leen ci mën a expliqué noonu incha allah moom laa ñëw yéen ñi xaaral ma pause ko waaw léegi connecté naa ci beneen téléphone gis ngeen ko ni daf lay indil téléphone bi adresse IP am dafa indil lépp adresse IP ni ngeen di ko masqué baax na ci loolu adresse IP fii lay nekk fi ngeen masqué ko baax na ngeen mën di ko wane adresse magam boo nekk nii léegi bépp téléphone bu connecté wu boo ñëwee appareil fi ci sa flybox doon koy fekk fii même bu dee câble moo nekk nii bu dee téléphone moo nekk nii nañ leen wan tamit boo ko bëggee tëj na nga ko tëj ndax lu gars yi sonn nañ ci lool boo bëggee bloqué noo koy bloqué nañ leen ko wane incha allah bu dee câble bi ak bu dee wifi bi incha allah mooy appareil bi léegi boo ñëwee fii nag mooy outil bii nii da ngay fekk foofu paramètre SMS bi nii flybox da ngay mën a envoyé SMS ndax boo jëndee puce dina mayaale SMS ak yëpp da koy mën di envoyé par SMS ak yooyu mën nañ ko configuré fii sa SMS ni nga koy configuré nga xam muy tontu sa lii ne moo nekk ay statistique bi li nga fi mën a am mooy li ngay vitesse connexion bi nga am quoi vitesse connexion bi nga am li nga utilisé xëy yooyu foofu fii nga koy xoolee waaw mais fii du yor la léegi mën nga fi am tamit contrôle printemps bii nii léegi contrôle bii nga fi mën a am li lay jëriñ mooy
yow ci misaal tey su fekkente ne tey da nga am nit koo xamante ni ne gis nga ko fii nii muy connecté wu te xam nga ko te nga bëgg ko te nga xam ne lii paas la nga bañ mu jeexam nga paas léeg-léeg mu cëkk comme ça nga bañ mu kii da nga koy defal heure bi nga xam ne moom day am connexion te mënoo ko dindi te faaw mu connecté wu ci da nga ñëw fii nga réglé ko heure am bi nga xam ne moom lay connecté woo nga ñëw fii même su dee xale sa doom mën nga ko defal lool même su dee mag même su dee commande doon fii nga ñëw contrôle parental ngay ñëw pare nga ñëw fii ci plus bi bu ñëw plus bi da ngay def si ñu connecté wu ñu leen gis si man maa nekk nii ci misaal tey man mii su fekkoon damaa gis ne keneen la fi connecté wu mun naa ko kose nii ba mu kose wu ma daal di ñëw fii ma def ne kii nga xam ne moom moo connecté wu nii léegi 3 heures ci maanaam une heure pile na am connexion ba 15 heures nga ko def guddi nga def bëccëg nga def heure bu la neex ba 15 heures ma def nii pile waaw ba 15 heures pile ma def nii après ban bis la koy am mooy mardi wala jeudi wala comme xeet yooyu noonu ma soxla benn jour la koy am ma sélectionné ko su ko defee sama pare ma daal def enregistré léegi moom du ma ko supprimer de mais dafay am heure boo xam ne da koy am connexion am heure boo xam ne du ko am connexion moo nekk nii ñu wax ma ne ma maanaam connexion bi maanaam appareil modem bi autorisé na kii pour mu connecté wu 13 heures ba 15 heures chaque 13 heures moom day am connexion mais bu rombee loolu rek dootu mën a déconnecté wu ci modem bi après la ji su fekkee da nga wax bëgg nga koo dindiwaat nag da ngay def rek supprimer mu daal koy dindiwaat lu compliqué wu léegi avance bi nga xam naa dañ fi yàgg tuuti doo ñëw ci réglage bi noonu foofu léegi su fekkee avance bii lañ ñëw da ngay am fii paramètre avancé moo nekk premier bi nii quoi léegi bouton bii mu lay wax nga coché ko bouton bi boo ko coché da ngay mën a am ci misaal tey waaw ci misaal tey maanaam bouton bi tey boo ko coché nii nga daal di enregistré loolu dafa lay permettre yow modem bi boo xam su fekkee toog nga bàyyi xaaju guddi comme ni ko waxee ay 2 heures du matin yooyu noonu modem bi maanaam mën naa dem sax ba fay wala sax du joxe connexion daal maanaam day sakanal sa connexion maanaam day dem ba sax ñeneen ñi day sakanal connexion bi daal loolu moo tax ñu taal ko maanaam mën na dem ba 2 heures du matin du am mu fay boppam wala yu mel noonu bu dee yow doo am temps pour di ko def mën ngaa ko bi ngaa def enregistré su fekkee da ngay sol ko ne saa yéene mën ko bàyyi noonu mooy paramètre avantage bi loolu lañ fi am avance bi loolu lañ fi am léegi paramètre bi sécurité bi bu ñu fi duggee dañuy fekk foofu yow mi ci waxoon bu fekkee da nga am flybox tey nga am aaw ak ñaareel kenn ku ne nga bëgg utal turu wi fi léegi mën ngaa ñëw passé bii nga tudde bii Sénégal 1 bii nga tudde ko madame 2 nga xam ne ñaari wifi lay nekk ci kër gi yoo xam ne ku ne da ngay am sa code ak sa mot de passe te kenn jote ak moroom dara soo noonu bay joxe sa yow nga joxe bii ci mbedd bi moo gën nga téye bii nii loolu wax nañ ko ba taay ci modem yi léegi lii nga ñëw fii ci big bi nga laal nga changé bii turam ak mot de passe am léegi benn flybox bi mooy am ñaari wifi ngir soxna si aaw bi ak ñaareel bi xam naa dañoo jéem a orange sax ñu yokk ci ay 4 wala 5 ak 4 waa 4 baax na pour sa yeneen famille waaw loolu ñun ñoo ko jàppee noonu mais sax xaj na am na njëriñ yëpp yooyu léegi bu ñëwee fii ñu def filtrage mag foofu mooy tëj ab nit ñi nga xam ne dañoo connecté ci yow te neexul la nga bëgg leen tëj indi nañ ko ba taay moo nekk filtrage mag bii nii loolu boo ko bëggee def da nga ñëw appareil bu dee flybox ne bu ñëw appareil dañuy gis fii ñi connecté wu ñëpp nga daal di tibb ci fii ku la neex nga xam ne moom bëggoo mu connecté wu nga tibb ci moom mi ngi nii nga tibb adresse mag bi comme nii maanaam copier ko nga tibb ko nii copier nga ñëw avancé fii nga ñëw filtrage mag bu ñëwee filtrage mag nga def ko refuser nga taal ko boo ko taalee lii lay indi boo nee da ngay bàyyi fii mu nekk nii après nga ñëw fii ajouté mooy prise bii nii après nga daal di adresse boobu nga copier nga xale ko fii su fekkee ne mais mënoo copier nag xam nga jafe-jafe copier mën ngaa feles bii rek mu ngi la ñuy connecté wu fii ñi fi connecté wu ñëpp mais léeg-léeg mën naa liste bi ñëpp du ñëw man maa nekkoon nii tey da nga koy jël fii rek nga bloqué ko mais bii mën ngaa bloqué ba pare mu kii ko fële ndax kiiwu entreprise la mais foog nga dugal adresse mag bi carrément pour nga mën a gagné affaire bi mu ngi nii nga pare ko fii adresse mag mën a indi nga daal def ok léegi yow boo defee ok rek kii moom bloqué wu na fekk def nga enregistré
dootu connecté wati soo ko bëggee dindi comme ne la rek nga daal di ñëw fii nga def supprimer mu daal di deñ moom tamit comme noonu léegi ñëw fii connexion CPS bi lan lañ fekk fii mooy CPS bi waxoon naa leen ne leen su fekkee amoo appareil boo xam ne dafay connecté ak CPS bii nii mën nga koo fay parce que application yu bari mën nañ fi jaare bu la neexee nga changé code bi def ci code boo xam ne du nekk code bi ñu wàcce universel bi mais loo ko changé nga fay ko moom moo gën ndax yenn appareil yi nga xam ne dañuy connecté application mën nañ fi jaare connecté wu ci te su boobaa connexion rek la ñuy yóbbu mën na ko fay nga def confirmer mu fay bii nag connecté wu moo tax fayu ma ñu fekk fii mise à jour léegi mise à jour bi boo ci duggee da ngay mën a am tey ji misaal tey flybox bi configuration yi ñu leen di wan nii su amoon bu ci yokk wala luñ ci changé waat fii nga koy mën a amee nga ñëw fii nga reset mise à jour bi nga am beneen version bokkul ak 10.0.2 bii nii nga installé ko di nga fekk fa benn réglage boo xam ne amul woon ci bu njëkk ba waaye am na ci bii nii loolu mooy njëriñ li moo tax dugg fi nga taal ko bi ñu ngi commencé taaloon nañ ko moo tax mu mel nii moo nekk nga ñëw reset bi waaw moo nekk mise à jour léegi ñu am fii routeur xam naa ne duñ indi yëpp mais dañuy fexe ba rek wane ci loo xam ne dina amal nit ñi njëriñ yi des ñu bàyyi ko noonu ndànk-ndànk fii mooy adresse bi nga xam ne moom moo ci duggee mooy 192.1.1 bu la neexee nga changé ko fii modifié ko ci ba nga xam ne yow doo ci duggee loolu léegi beneen adresse bi nga ci def sa fi bopp nga ciy duggee mais pas 192 comme bi point 105.1.1 dootu ci duggate léegi waaw VPN bi da nga koy configurer comme ni nga ko jàngee woon ci kii ba leen na li incha allah léegi ñëw sécurité pour mu gën a gaaw ñu bañ a gagné temps bi ñëw sécurité fii da ngay bàyyi nii lii yëpp léegi sécurité da ngay amaat foofu tamit encore ci biiram filtrage mag moo nekkaat bële ba léegi rek da ngay am fi ne filtrage IP bi ne moom moo nekk câble yi connecté wu ci biir moom it da nga koy def black bi mooy refisé rek soo ko defee boo defee fii ajouté boo ñëwee fii directement mooy préfixe bii da ngay gis câble yi connecté wu yëpp mooy bii nii connecté wu câble la préfixe la câble la boo ko ok nga daal di def enregistré day bloqué wu sinon nga dem copier adresse IP wu machine ba comme ci appareil fa ma la duggoon ngeen copier ko nga ñëw fi collé ko machine bi day kii machine bi day bloqué wu dootul connecté wat incha allah waaw léegi ñu def ko ndànk-ndànk nag mu ñëw indi yëpp ñu dem ci antenne bi ñu leen expliqué ci commencement bi pour ñu gën koo mën a jëriñoo lii yëpp ay réglage la mais du jar ñu soxla ñuy tàbbi yëpp na am na yoo xam ne daanaka amaguñu sax njëriñ ñun ñi ba léegi surtout ñeneen gars yi ci des dañ ñëw directement rek système boo ñëwee système fii da ngay fekk fii nga mën fi am information yi nekk ci modem bi sa adresse IP yi ak sa yëpp sa numéro téléphone bi sa lépp tout mooy information bi bii nii moo nekk di démarrer mooy fay ko taalaat ko te doo laal bouton bi waaw comme ni ko ñaa ngi jubale bii moo nekk reset ko formanté ko ci bouton bën boobu noonu nga reset ko fii ci biir machine bi te doo laal kii bi vérification bi nii des na modification mot de passe moo nekk sa mot de passe bi ñu doon def sànq changement bi su doon neexuloon nga bëgg koo changé fii ngay ñëw pour nga effacer ko nga def fii mot de passe actuel bi ci nekk nii nga def bu bees nga confirmer ko nga enregistré mu daal di jàll incha allah fii moo nekk changer code PIN bi nga def ci biir pour nga def ci code PIN waaw paramètre heure bii nii moom moo nekk réglage heure ak date bi ndax loolu dafay feeñ ci connexion bi fekkee heure bi dafa dérégler connexion bi mën naa am jafe-jafe nii heure bi dérégler wu waaw dérégler na kay waaw léegi ñu ñëw ci paramètre système boobu boo fi ñëwee fi ngay fekk kii antenne yi ma la doon wax léegi fii nii yëpp mën ko bàyyi nii fii nii yëpp ñu mise automatique bi redémarrer nangam yëpp mën ko bàyyi nii sans problème mais réglage antenne bii nii ma leen doon wan léegi boo defee nii bii moo nekk antenne 1 bi moo nekk antenne 2 bi léegi su fekkee da nga nekk ci village wala nga nekk fu sori foo xam ne mën nga branché antenne yi ma leen doon wan léegi nii mën nga ko ubbi fii nga branché ko boo ko branché nga ñëw fii nga bàyyi ko fii sax mën ko bàyyi automatique parce que boo ko bàyyi automatique mooy tax su dee téléphone bi ngay wootee fixe bi ligne fixe bi dafay am réseau bi day gën a am doole externe bi mooy bi ànd ak biir antenne bi ànd ak biiram boobu bii boo ko ci kosee kon fixe bi ak yëpp day taxaw dootu amati doole léegi da nga koy bàyyi automatique bi loolu moo tax mu la ñu wan ni neen ak ñaari antenne yooyu noonu dafay feeñ fii ci biir pour nga mën koo teg pour nga mën a yokk sa réseau muy téléphone bi muy connexion bi ak yëpp doo koy yokk incha allah mooy ñaari antenne yi nii saa yu nekk zone boo xam ne fi nga nekk amul doole kiiwu rek mën ngaa jëfandikoo antenne yi dina mën a jëriñ incha allah léegi boobu la ñëwoon ak yéen xam naa kon bu ngeen amee lu ngeen di laaj rek ngeen intégré ci groupe telegram bi ñu intégré ko dañ mën a gën a déggante ak yéen dañ gën a mën a déggante ak yéen en même temps ngeen partagé ko
même temps ngeen amee ko dina tax ñu gën a ñun sawar ci liggéey boobu la ñu wax ak yéen ci flybox bi. léegi nag su fekkee da nga am flybox nga bëgg xam fan la sa connexion toll da ngay ñëw ci accueil bii nii nga def boo ñëwee ci accueil bii nii nga def www.pageorange.sn boo ko defee rek moom daf lay indil sa page fan la toll loolu tamit dañ leen ñëw pare incha allah. mais bii lañ ñëwoon ak yéen tey configuration modem flybox bi yaakaar naa bii moom dinañ leen gën a neex ci jàpp naa ne indi nañ ci ay leer yu bëree bëri yoo xam ne ne leen amal solo yéen ñëpp. waaw su ko defee ngeen partage ko rek ñu tax ñu gën a sawar ci liggéey bi incha allah. waaw jërë ngeen def beneen yoon incha allah.